2017 ndaxte bokk naa ci ñu gëm ne premier ministre place am moo doon rester auprès du président Bassirou Diomaye Faye ndaxte dafa am projet boo xamante ne moo ko tàmbali woon avec le président de la République et rester dans l'exécutif gëm naa ne mooy li koy war a mën a permettre mu continuer liggéey boobu. Assemblée am na ñeneen ñu fa war a mën a teew di voter projet de loi yi mais décision bii mu jël su doon man maay moom itamit moom lay jël. jërë ngeen jëf ginnaaw bi nga xamee ne rek rumeur yi bëri na ci Ousmane Sonko mooy nekk président assemblée nationale ginnaaw loolee nag moom Ousmane Sonko ni ki tey jii gis nañ ko nag bi nga xamee ne daal nay quitté ca Petit Palais jëm foofee ci assemblée ngir rek daal di demander ab démission ca député ba jamono ji kon daal rumeur yi ginnaaw ba mbëree ñu dégg kàddu yooyu nga xam ne ki la di ndaw si daal na koy yëkkati jëmee ko ci Ousmane Sonko la sax loolee day wax ñenn Sénégal yi di wax ne Ousmane Sonko dafa war a dem ci assemblée ñi naan dafa war a toog primature waaye finalement ki la di El Malick Ndiaye moo nekk li nga xam ne moo di président bu assemblée nationale kon Ousmane Sonko rek dafay wëy daal di toog ci wetu Diomaye ñoom ñaar ñu ànd liggéey ndax loolee mooy li nga xam ne ndaw ñi daal nañ koy soxla ci ñoom ñaar ñi le jamono ji ñu gis nag tey ji ay gestes yu rafet jëm ci assemblée waaye itam ñuy voté ginnaaw bi nga xam ne rek daal nañuy déggoo ñoom ñii ca la ñuy def ca la ñu falee ki nga xam ne rek moo di El Malick Ndiaye mu démissionné foofee ca poste ministre ba mu nekk ñëw ci assemblée ngir rek motali liggéey bi nga xam ne Ousmane Sonko dal na koy gàll ci ndoddam rawatina askanu Sénégal mu mel ne daal député yi seen toogaay ci assemblée dal na xel bu baax a baax ñenn ci Sénégal yi daal nañ cay bég kontaan ca lool jamono ji nag di bégge di wax ne xarkanam yi nga xam daal nañ koy gis nekk na nag xarkanam yoo xam ne wute na ak yi ñu fi daan gis lool jamono ji mu mel ni rek ay député yu xarañ waaye itam yoo xam ne ndaw ñi am nañ ci ñoom yaakaar lool ñu nekk ci assemblée jamono ji ñu fas yéene voté loi nag ñu nemmee ko fa Guy Marius Sagna mi nga xam ne nag Sénégal yëpp xam nañ ko ci dëggu waaye itam gëm boppam waaye itam ñime dëgg farut fenn moom nag Sénégal rek la fi nekkal moom Guy Marius Sagna kon daal lu mën a xew rek ñu àndandoo xaarandi rek leneen la fay tukkee jërë ngeen jëf